mbaam nga jàmm. sant naa bu wër. sa dikk ci Gambie tey bi nga ne jëpp ci biir Gambie tey loo yëg. waaw tawféex rek la ñu yëg parce que àdduna moom lépp loo gis lu nekk ay teraanga la comme ni ñu koy waxee te ñëw nañ fekk fi jàmm am nañ jàmm ñu ngi sant bu baax a baax. tey jii nan nga dara waajee tey ci jàkkaarloog sa adversaire ngeen war a donte joxalante leen ay kàddu sax. kenn ku ne am loo sànni sa morom ci ay wax ngeen waajal bis bi. waaw li ñu fi indi mooy fulaak fayal rek ak jom ak jàmbaar ak nit ñu xamee kon li ñu doon wane Sénégal moom la ñuy wane Gambie rek ndax Sénégal ak Gambie benn la quoi waaw ñi ngi ñaan daal lépp jeex ci jàmm quoi. lay wax sa adversaire. mu ñëw si jàmm rek ma daan ko. Cheikh Fadel waaw déedéet dajewu daa aji freiné ay gone de. mbay guy mais man daa aji freiné gone de. mbay guy. mbay guy gi am problème. mbay guy gi am na problème mais est-ce que du Marley mu am problème aussi. mbay guy gi am na problème. mais xam nga lamb moom comme lu ñuy wax rek dafa baax a woo coow comprendre te moom champion la moo tax ñu jël ko mais nag incha allah le 12 moom bu neexee suñu borom li ñu warloo ak moom jël ko def ko ne moom sànq def nañu la fay xew maa ko fay def maay diriger maay gérer maay def la ma neex moom amul lu muy wax maa ëpp doole maa gën neex xam. waaw loolu moom yaakaar naa waxi mbër la li ñuy wax rek li sëñ Fall doon wax naan pour balaa nga ko foog ne maa ko mën sax wala da taxaw ba jëflante ñu ba pare quoi. donc bàyyi ko jëflante rek. ba tey rek daan wax bu mat la yaa ay ci lu. waaw loolu moom. boo ne samay noof maa ay si luur. ma ne ko ba liiru jaan da koy foyee bay jóg. waaw gis nga. kon baax na ñu bàyyi la nga dem dugg ci biir. waaw jaajëf waaw ñi ngi dem waajal rek xam nga. waaw fii daal di neex. waaw jaajëf. maar la yaa ay ci luur. mbay guy gi yaa ay ci luur.